أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokk yi ni seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi yëpp noo ngi leen di nuyu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ñaanal ak a ziyaara Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikhul Khadim ñaan yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi nga xam ne naalal na ko lislaam yëpp mu àggale ko te ànd ko ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp ak mbooleem kilifa diini yi ak taalibi yi di nuyu kilifa gu baax gi nga xam ne moom la ñu nekk ci ab ëttam muy Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Cheikh Souhaïbou Mbacké nu di ko ziyaara bu baax di ko ñaanal bu baax a baax sunu borom yàggal ko te dëgëral ko te wéral ko te mottali yéeneem ci tool bi nga xam ne mooy toolu maamam bi nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi ci am yitte di ci bay nu rafet di ko ndokkeel it ci bis bi nga xam ne moom la ñu génn muy màggal gi te xam ngeen ne li ko jiitu lépp ci safar gi daje yu mel nii mi ngi koy amal ngir taalibe yi gën a dolliku waaye gën a xàmmee bu baax a baax waaye di ko ndokkeelaat ci ndam li nga xam ne sunu borom defal na ko ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ci bis bii nga xam ne bi mu jubsee ñu bari amoon nañ ci ak jaaxle ñu bari amoon ci ay gis-gis waaye Serigne Touba moom sunu borom daf ko jagal tayam waaye jagal démbam jagal it ëllëgam ba ñi nga xam ne dañu doon natt ko xool xam nañu ne alhamdulillahi rabbil alamin ci bis bii jàll nga xam ne lépp luñ ci doon ragal ak luñ ci doon tiit sunu borom fegal nañu ko ci kon noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak njabootu Serigne Touba gi yëpp sunu borom gën leen a dëgëral te yàggal leen nu yàgg noo jiite ba liggéeyu Serigne Touba bi ñu yeggale ko fu ñu bëgg. Serigne Kosso ni nga ko waxee léegi nag nu nekk ci weeru sell muy weeru gàmmo Serigne bi waxoon nu daje fii ngir moom yitteem yëpp mi ngi jëm ci jàng ak jàngale waaye di sant kuréel bi nga xam ne léegi moo ubbi jataay bi di sëti Cheikh Mouhamadul Fadal nu di leen ñaanal yàlla ni ko sëriñ bi ñaanal léegi wax ne yàlla nañu ko jàng ëllëg ca kanam seen maam Cheikh Mouhamadul Fadal ci aljana yàlla nu ci yàlla boole nu fekke ko ñun ñëpp ndax lu dalum xel la waaye lu sedd ab xol la ndax xasaayid yi bu ñu ko dee jàng njabootu sëriñ Touba toog di ko jàng nekk kuréel boo xam ne njabootu sëriñ Fadilu lañ alhamdulilahi rabbil alamin kon sëriñ bi loolu mu doon nos ak di ko yéene ak di ko ñaan waxtu wu nekk borom mi ngi ko ciy defal ay tawfiq jataay bii nag li mu ci wax muy lam solo muy waxtaane diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak Cheikhul Khadim muy diggante ki doon liggéey ak kim doon liggéeyal mu nekk loo xam ne lu mat di fàttalee la ndax Serigne Touba moom amuloon genn bëgg wala jenn yitte lu dul liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te liggéey bi mu ko doon liggéeyal it dafa am lu ko waral kon dañuy wax lenn ci liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te li ko sabab mooy ak cofeelam nu wax lenn ci cofeel gi mu am ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam la ca mujjit ñu waxtaane lenn li nga xam ne meññet la wala résultat la boo xam ne bàyyikoo na ci biir liggéey bi ak cofeel gi mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ba mu feeñee jamono rek dafa amuloon jenn yitte ju dul jëm ci yàlla rek moo ma sa nekk yitteem amul genn bëgg it amul genn jublu gudul jëm ci boromam subhanahu wa taala moo tax ba mu feeñee yittewoo yoonu xam-xam ba jaar fi borom xam-xam yëpp di jaar ba géeju ci fànni xam-xam yëpp dafa sóobu ci yoonu gaañu baax ñi nga xam ne mooy yoonu tasawuf te moo di yoon wi nga xam ne day rafetal aw doxiin
ci jaam bi na mu jëm ci boromam. loola it ba mu ca sóoboo mbooleem ñi nga xam ne sunu borom may na leen ay cër te ñu seddu te dox jëm ci yàlla ku ci nekk xemmeem na saw yoon ku ci nekk xemmeem na saw doxiin kenn ku ci nekk rafetloo na saw doxiin am na yéene it ci barkeelu ci jëmmi yitte ji nga am ak dox gi nga dox jëm ci sunu borom. loola moo waraloon mu doon koo xam ne mbooleem fu ku baax nekk bu ko déggee mu dem fa moo xam borom xam-xam lay doon moo xam walli yu lay doon waaye lu ca nekkit lam ca namm rek mooy am lu muy seet ak fu mu jëm ak lu muy raas. loola moo ko mayoon ci ak dogoom ak pas-pasam bu dëgër ak yitteem ju kawe mu doxin wu sell ba teg mbiram ci tabax yu wóor yu dëgër nga xam ne mooy diggante alxuraanul karim ak xadis yonent bi alayhi salaatu salaam waaye li nga xam ne it boroom xam-xam yi indi nañ ko saxal ko. kon ñett yooyu lim lay tënk rek mooy loo gis sëñ bi jëf ko wala sëñ bi digle ko génnul ñett bi dikri wal xadiisi wal ijmaa. defe naa nag ab tool boo ca ñëwee te péegoo ko mënuloo wax ne tool bi nangam nekku ci xawuma ko ci nag mën nga ko wax wala gisuma ko ci it mën nga ko ca wax waaye sëñ Tuubaa moom lu mu jëf baa mu digle ko ci ñett rek la nekk ndax moo waxal boppam ne banaytu taatiya bittibaa'i bi dikri wal bi mu jógee jëm ci yoon woowu yatti yooyu ma wax moom la sukkandikoo alxuraan ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li boroom xam-xam yi saxal nga xam ne ci la teg mbiram. waaye nag alxuraan dañ ko tànnaloon ginnaaw biñ ko rékkee ci mbooleem yi mu yoroon yëpp doon ko jëfandikoo alxuraan rek la mu joon jël mu nekk li nga xam ne mooy li koy wommat waaye mooy nekk it li muy jëfandikoo muy nekk wirdam. te gis nga ba muy wax ci xasidaam gi di wax ne innani ussu bil ilahi al mu'in min jamil adha wa kulli la'in saarifan himmati li rabbi taala raajiyan saqyahu bi maa'il mu'in maasikan bil kitaabi maska dariri bi yaddil xaa'idil basiril mu'in. kon léegi bi mu yittee wëlbatee ak laabam it jëmee ko ci boromam subhaanahu wa taala lim jàpp mooy alxuraan la sukkandikoo ngir fa mu jëm nga xam ne ni silmaxa di def jël ab tuumam jox ko njàccaar ngir mi lu ko wommat moom alxuraan la jëloon def ko muy li koy wommat ngir doxin wi mu jëm ci boromam mën a gaaw. loola it ba mu ko defee di ca dox ba mu xàllal ko yoon ya gën a leer la mu jëkk a def it mooy feeñal lim dencoon ci xolam ci yéene te bëgg ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam nga xam ne man nga ne diiru fanweeri at bu yoo xam ne ci diggante jàng ak jàngale ci la nekk waaye ci alxuraan jooju mu nekk waaye ci biir yoonu gaa yu baax yooyu nga xam ne ci la gaa yi nekkoon ci loolu la doon jaar. moo tax day mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko ubbilee yëppam ba nga xam ne dara doxatul ci digganteem ak moom dafa am yittey nag jëm ci di ko liggéeyal te lu ci nekk daf koo wax ci ay mbindam wax ko it ci ay dat yoo xam ne lu ci nekk ak béréb ya moo ko waxal boppam. loolu ci jëkk mooy xam ngeen ne sëriñ bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbilee yoon yooyu yëpp dafa leeral bi mu ñëwee ci dëkkam bi di Touba nga xam ne suñ borom taxañal na ko yoonu gaa yu baax yëpp comme ni mu jiitoo ci niñ ko jiitale woon ci wax ko lam jëkk a wax rek mooy awwalu mabtada bihi alxadim taalluqun bi man lahu taqdim wa azhara al xidmata ama jaysasin wa xalbuhu admaraha min asasin. kon li jëkk ci mbirim sëñ bi mooy aju ci ki nga xam ne mooy joxe ak jiitu ku ko soob muy sunu borom waaye nag mu feeñal nag liggéey bi nga xam ne léegi kon ya jiitu woon yëpp béréb yam doon jaar ak nam doon doxe lépp dafa am lu mu doon raas waaye bi mu ñëwee ci at mii nag mu wax ne feeñal liggéey bi léegi dafa jot ginnaaw bi nga xamee nëbb na ko ci xolam lu yàgg di ko tàmbalee ci min asas
waaye mu waxaat feneen ci weneen bayit wax ne munsaliqan fii jaysashin min gayri rabbil wara xadima usnil xayr nga xam ne ci jaysas bi ci sëñ bi ñëw amatul dara lu muy jëfandikoo te amul dara lu muy jàpp daf nee na bàyyi maanaam rekkiku na ci lu dul borom bi subhaanahu wa taala léegi nag nekk xadima usnil xayri mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay turam la bokk. kon loolu day wane ne mboolem xam-xam yi mu doon jël ak awraad yaag yeneen yëpp dafa bàyyi loola dakk jëm ci boromam jaaree ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ba mu jógee nag jëm ci yonent bi li mu njëkk a def mooy dafa jaayante ak moom ndax yonent bi salaahu salaam faw nit ki jóg ngir bëgg koo liggéeyal faw mu jaayante ak moom jaayante googu nag Serigne Touba da koo jëkk a def ci ñaar dafa xam ne bil qalbi wal aqlam dama jaayante ak moom sama xol waaye jaayante ak moom nag ci sama xalima waaye jaayante na ma ak moom it ci sama xol te fekk samay gët gisu ko waaye mu nekk lu mu fas ci xolam nga xam ne baayaatu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa aqdimuhu lillahi muftarida waaye jaayante googu mu doon jaayante it mu waxal boppam ne baayaatu xayral wara bil lawxi wal qalami li wacci rabbil wara di lawxi wal qalam kon jaayante gu wóor a wóor la goo xam ne sëriñ bi daf koo def ci digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante googu mu jaayante nag fas yéene jóg di ko liggéeyal looloo tax sëriñ bi wax ne même jaamu gi muy jaamu boroomam maa ngi koy jaare ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaabudu kullillah rabbal alamin inshaahu bi xidmatil haadil amin sama lépp man sëriñ Tuubaa day jaamu yàlla borom bi subhaanahu wa taala waaye nag ci jaare ko ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne alhaadil amin la loolu nag bi mu amee moom sëriñ bi ginnaaw nee na léppam day jaamu boroomam kon jaamu yàlla moo jiitu waaye lu mu mës a def ci ay farata bu ca noppee lay nekk yitteem mooy jëm ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala muy julli ci moom biir tagg googu mu koy taggit wala julli gi mu ciy julli dafa taxoon mu jël yitteem jëme ko ci séddale ak dundam ñaari xaaj nga xam ne bu weeru muharram teraw ba ca jumaadal aaxira xasida gum ci bind la ca ëpp da koy jëme ci almat nga xam ne xasida gum bind da koy jëme ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bi li tàmbalee ci rajab ba ci silhijja lu ëpp ci xasida gi muy bind da koy jëme ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam loola nag defe naa yitte juré ji mu am ak fas yéene liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax nga ko léegi amul benn jumtukaay boo xam ne dañu naan bii sëñ bi yoroon na ko ngir di ca liggéey defe naa ñi ngi gëstu mag ñi waaye diw moo yoroon jurug sëñ bi di ko sàmm wala diw moo yoroon magasin yi doon yaxantoo defe naa loolu bokkagul ci li ñuy nettali li may wax ne li mag ñi mën a donn ñu naan kii moo am gaal gaag dàll ya waaye lal bi sëñ bi daan tëdd moom sëñ diwa ko donn moom xanaa bëreegul ci xaj na ki ko yor ci bagage yi génneegu ko waaye defe naa du yomb lalub sëñ bi mu naan dalloo mi ngi nii loolu it moo tax mu jël dundam xaaj ko ñaar lahum tidaahi baxda najaahi inda sabaahi wa fil masaa'i salaatu sitta bi matahi sitta taatihi batta maatishaay sëñ bi ko am fulla la gis nga bi mu séddaleeg dundam ñaari xaaj di tagg ko julli maatishaay gii nag maa ibaadatu rabbi la sharika lahu nga xam ne husnul ixtifaa la ci boole maanaam dama lay tagg di julli ci yow waaye dama ciy teg di la roy nag foo teg rek boo teggee ma teg sëñ Tuubaa fu mu dugal demande am it day tax am li tax mu wax ko bi mu agsee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba di ko bëgg war a jaayante jëm ci moom di ko liggéey li dane ko laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waxti fayka xafal qalbi wal badan kon wuute na ak ñenn ñi ak bëgg yi nu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala jublu ci di ko liggéeyal ndax dane ko bi ma jógee jëm si ci yow aw ma jenn yitte lu may roy la xafal qalbi wal badan sama xol lu ci yëngu li daan yëngu ci sa xol lay doon sama jëmm lu ci yëngu ci li daan yëngu ci sa jëmm lay doon kon loolu mooy wane melaw yu mu jóg ngir jëmee ko ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu daal di wax nag ne nawaytu kaw ni abdallahi mumtathila li am li taarika nahyin ay suma xotima mutamassikan bi rasulillahi sayidina muhammadin mahal ahsana wal wajala yéene naa bis ni ki tey nekk jaamu yàlla buy jaamu boroomam subhanahu wa taala di jëfee ndigal yi di bàyyi lépp luy safaan bis di tere waaye mutamassikan bi rasulillahi sayidina muhammadin man mahal ahsana wal wajama waaye nag defuma ko ci fétal
dama ko def ci jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent boobu kat bihi taallaqtu fi sirrin wa fi alanin anayatan min ilahin zazahal alama kon ci moom laa aju sëñ bi dafa jël yonent bi aju ci moom jox ko muy boppam mu ne yonent boobu nag bu leen jàpp ne damaa jóg di ko tagg ngir ne maa ko dàq tagg ñëpp sëñ Tuubaa dafa jox yonent bi dimension boo xam ne fi ne doo dégg mukk ciy waxam mu ne peeg naa yonent beeg jeexal naa yonent beeg nangam ni nga xam ne dañ koy wax ne diw tagg na yonent fekk moom sëñ bi da lay wax ne yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam fi dimension nekk lakin wana dah an am day shuara wanil asabi an masin li jar mi sama sëñ Tuubaa nee na ak loo wax yonent bi lu mu rëy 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 feeg mënoo taxaw ci suuf sa baaraam laal asamaan ni mu la téye ni la téye ci nga jeexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag dama la cay xamal daal mooy waxul wasila lil wahaabi mutakiki subhanahu qadiran qad zasal wala ma mooy sama kerkeraan bi nga xam ne ci laay sukkandiku jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm googu mu jëm ci moom di ko liggéeyal gis nga bi mu ñëwee Touba ba sànc fi ba ñëw ci atum 1313 nga xam ne dafa gën a leeral firndeel confirmer aju gi mu aju ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bari na béréb yu mu jaar waaye nag dafa demal boppam ba wax ne kenn mëtatuma wasiila ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kenn duutu sama wasiila ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wasallam loolu dama koy misaal toujours di wax ne oto dana la jiitu xëy départ jëkk laa jóg nga topp ci ginnaawam di sukkandikoo ay foom bu agsee ci doo daan wala mu agsee rojeel wala nangam bu tegee tàngam nga teg waaye xanaa oto baaxoo na jiitu oto Philippe Signa romb ko dañ bokk fu ñu jëm kon loolu mat naa bàyyi xel kon sëñ bi ku ko jiitu topp na la waaye da ngay nangu nag ne dugle am na dugle waaw ku nangu ne dugle am na rek da ngay xam ne duglaas am na bi mu duglee nag ñëpp nag ba egg ci ndeyi mbili gi la wax ne wasilati abuduhul muxtar sayidina huwa alladi man aba taqdimuhu xufida rasulullahi dong ngay sama wasila nag moom dong ngay sama sëriñ ku bañ jiitu rasulullahi nag yàlla gotti la waaw te man lu ma bëggati nag duutuma ko laajati kenn ci moom lay jaar bihi arumu jamial xayri min maliki fa huwa wasilati fii sirrin wa fii alin kon loolu moom moo ko waxal boppam du lu ñuy analyser que nangam bi mu ñëwee Touba it ci 1313 googu ma wax gën a leeral ajoom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bàyyi addunaam ak won ginnaaw adduna fase ko ak i bokkam mi bakkan ak banneex ak seytaan yi ba muy taalif xasida gii di attaiya nga xam ne dafay taalif ñeenti xasida attaiya arraiya almimiya annuniya attaiya muy Hamad Souleymane bi sarfi almaziyat mu wax ca waxam joo xam ne lu leer nañ la dafa wax ne Hamad Souleymane bi sarfi almaziyat kay ma taqula zimami li rachiyat abdad li tastada xalbi xusna bahjatiha wa wajjahtu lil hadaya bil mabarat Souleymane Hamad Souleymane dafa tasxiira Salma doye dal ko adduna la ci jublu jox ko turu jigéen ngir mën a wor gi nekk ci moom ak naxaate gi nekk ci moom mu wax ne kon moo tax du Hamad Souleymane ñiy jàng léegi ñiy jàng dañuy wax Hamad Souleymane Salma lañ tasxiir tudde ko Hamad Souleymane léegi nag yitteem joojee mu amoon mooy ne waxtu wu ne daf may fiir di ma rëbb kon ak ndëgg sërëx la goo xam ne bari na ñuñ moo leen daaneel sëñ bi nee na nag waaye fu mu këpp rek ma teggi fa ujjahna ila ma lahu yudxiluni bihi jinaanan abat xuuran wa fayatin mu ne nag waaye ca biir nag mu jël engagement yi joxe boppam méngale yàlla lay jébbul lay jox boppam di ko jaamu rasulullahi mooy doon wasilaam ca biir xasida googee lay wax ne aslamtu nafsi li rabbi la sharika lahu maa lasi xafuhu shuxli wa haajaati sëñ Tuubaa nee na jox naa sama bopp yàlla boole koog nag sama yitte mooy roy yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon boo ma doon laaj lan mooy sama yitte man Serigne Touba du ma ne la bëggi alal du ma ne la bëggi njaboot waaye roy yonent bi suxli yu haajaati mooy sama càkkutéef mooy sama bëgg-bëgg kon li rabbi la sharika lahu aslamtu nafsi rabbi la shabiya lahu maa la si xobbuhu axza maramaati jël sama bopp jox yàlla mi nga xam ne la shabiha lahu maanaam amul nuróowaale ci tawxiid ji nekk ci moom ci nga xam ne moom mbirum bokkaaleeg yooyu du tudd ko di ko tudd daa ëpp wax ngir fam ca ne waaye maa la si xobbuhu axza maramaati sëñ Tuubaa nee na boo ma doon laaj sa càkkutee fam yem lan mooy raaye ba nee na mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne sama bëgg ba axza maramaati maanaam amul lu gën a kawe
ci man bëgg rasulullah loo tegalee ba ca mujj nga xam ne fa la ñam plafonné na sëñ Tuubaa nee na mooy bëgg rasulullah ci man aslamtu nafsi li rabbin laa nazira lahu maa la si nahjuhu xayri mahajjati joxaat sama bopp yàlla mi nga xam ne amul am ndend boole koog nag ki nga xam ne roy yonent bi nga xam ne aw yoonam mooy yoon yi gën ci ay yoonam kon nag daf lay jàngal moom wan yoon lay jaar ci digganteem ak yonent bi mu la waxee ci xasida googu loolu mu la wax mu waxit ne jëmale naa sama lépp ci yàlla boole koog roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci geneen xasida gii di xat faaba qalbiya lamallahu sallamani moo xam ne wajjahtu wa ci rabbi labtidaa lahu maa tidaa bi dil anwaari wal fitan bi mu joxee boppam yàlla it yonent bi rek lay roy sallallahu alayhi wa sallam waaye wajjahtu wa ci rabbin jalla an masal bi xidma libna abdullahi si sunan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy doomi abdullahi borom sunna ja mooy ki nga xam ne it bi xidmatin libna abdullahi jaaliba ma noxta wa daafi'a ma noxta min al mihan mooy ki nga xam ne liggéeyal ko mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy joxe tey jañ di lor ay lor mu di ko fekk muy soli mu ne kookee nag li tax sëñ Tuubaa jiitu dafa ca tontu fa kullu man xassahu al-baari bi xidmatihi falaa yulaaqi suwal bushra walam yahum kon da nga ci déggee ne nag liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam fàddulu taxsiis la yàlla la soob da koy jagleel ku ko neex kon shakartuhu is qassani bi xidmatin maa xissani saa xidmatin fi allani lahu wa fakka wallami yàlla la soob wa kawni abdullahi xaadim alkitab fadlu min alwahaabi laa min iktisaabi sëñ Tuubaa nee du lu ñuy jeex du lu ñuy wër yàlla la soob fi ne ba ci gàmmu gi daa wax ne li gaa ñi naan foo for dara sëñ Tuubaa da ne lii xaada rabbi fii rabiihil awwali maa raamahu walam yenal kulla wali li wali yi doon jeex ba tax ñuy gàmmu fu ne waaye di ko fa wër man la ko yàlla jox loolu leer na moom waxtu wu ne léegi leer rek du jar sax ay jàngat ak yooyu mu waxit ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nga xam ne moom la jël léppam jox ko ci di ko tagg waaye it wa man takkun bi rasulillahi xidmatuhu musaahiba sidq wal ixlaas wal xasan fala yaqaafu wala yarjul wara zamana idil wiqaay tourni anil kin képp koo xam ne jóg nga di liggéeyal yonent bi boole ci dëggal ak sellal ak rafetal nee na bul ragal dara bul yaakaar dara ci mbindee fi jenn jamono it ndax kaaraangeeg suñu borom waxtu wu nekk mi ngi lay wër fi nga nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomu nag mu jëm di ko tagg mu waxal boppam ne nabiyun rasulun xad nafa kulla boppali fa matxu nabi lillahi lil yawma manhaj nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp luy neen moo ko dàq man nag lii sama yoon yu ma sóobu mooy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu ne nag kon yonent boobu nag sallallahu alayhi wasallam mu jóg di ko tagg day jëmeeg cant ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran waaye di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wajjahtu kulli lil wadudi samadi saa xidmatin lil Mustafa Muhammadin jëmale naa sama lépp yàlla waaye may aji kuy liggéeyal nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam alhamdu wa shukru maa lillah ala nabii waladi abdillah di sant yàlla di ko gërëm ci lan ci doomi abdullahi ji di Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mu andi xasida gu siiw koo xam ne ñu bari dañu koy jàng muy lam yabdu te bu fekkoon ne dañuy wax ci yonent bi rek yeneen yi ëpp lu muy bari li muy rëy rëy defe naa doy na sukkandiku rek ci bu doon ne da ngay leeral ne lam yabdu mislul Mustafa Muhammad sirran wa jahran fil baraya samad kenn ku mel ni yonent bi musul am musul feeñ te kenn ku mel ni moom du am na xasida gum tënke Muhammadu yu bari la waaye benn bi da ciy wax ñetti temps yi am dane Muhammadun xayru man xaabu wa man xadaru wa xayru aatin wa taati min bashar muy ñetti temps passé présent futur ñetti jamono yëpp Sëñ Tuubaa nee na ña wëy Rasulullaay leen gën ñi fi ne Rasulullaay leen gën ñi war a ñëw ginnaaw Rasulullaay leen gën lu tax xaasat bidaayatuhu maa xaasahul kurama inda nihayat fadlan maa lahul bashar mboolem gaa ñu baax ñi fan yem bi mu tàmbalee noonu leen rawe kon maddal ilaahi lahu mam taddatil fudala lahu urwatul wusqa wa huwal xamaru kon yonent bi Sëñ Tuubaa loolu mu la ci jàngal woon la fa mu nekk ci melo woowu ak jëfin wéy woowu maam yonent boobu muy jàngale it sallallahu alayhi wasallam mu wax feneen ne laqad tabayyana li kulli sihtidaa
anna ibna abdallahi xayru muqtada sëñ Tuubaa nee na leer na ku am ak jub am lu ko wóor ne ki gën ci ñin war a roy nee na mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam waaye nag da caa tegal weneen bay nag kullu war a yax bi nuy fii gada wala yawm nee na mbindeef yëpp a may ñee ci rasulullahi tey ñee ma ci ëllëg loolu it defe naa leer na waaw ndax moom lu ci nekk nit am xel xalam rek lay jariñ defe naa bu doon giir jëm ci yonent bi yow bu nattee digganteem ak ñi mu jur comme am rasulullahi la boo jàddilee kenn rek raw na la ca fu mu fanaan àll rasulullahi la coono bu mu daj rasuloo tax ndax xusuur yi xallat wal ahlu an tafaaraqat li maddaxi alladi anhul madiyu xasiiru masiri kaw ni abduhu xaadima nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiru kon moom léppam rasulu la kon yow bis boo ci manqué le benn rek rawee na la yooyu point kon loola da nga koy xalaat fa mu ca toll ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ci di ko tagg wax ne aataytuhu matxi min al muharrami ila al jumaadi mardiyan thal karami li xadmi sil xijja min shahri rajab minni salaati ala man intajab kon léegi matxoog salaatu googu may wax nga xam ne madatu xayral xalqi min al muharrami ila intisaafi al aami sa takarrumi lahu salaati wa salaami min rajab li xadmi sil xijjati ni'mal muntajib mooy salaatu si tëji rek ba tey loolu lay leeral bi mat si tëji loolu la ciy wax waxit ne lahum tidaahi li jumaadi thaniya min al muharrami tidaaha qaaniya xalin tanafsu salawaati min rajab li xadmi sil xijjati sax yantajib kon bu weeru muharram di mu tam xarit teroo juróom benn weer yi ci kanamam yëpp day profité xasida gu mbind di ci tagg rasulullah lu ko weesu bu tàmbalee ci rajab xasida gu mbind mu jëm ci julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam mu wax nag ne muhammadun salla alayhi al-baaqi salabali mawaahiba subaaxi sëñ Tuubaa nee na mawaahiba subaax ña jiitu xam nga léegi-léegi ñu ne sëñ Tuubaa jël na may gaay ñi jël ndaare di xultu déedéet subaax mawaahiba subaax li jutta bi tam kii la war a suuxi waxab tali maay suux wiyaasa min ka ilal jinaan li gaa ñu yoroon yàlla da daan la téyel booy ñibbi ba fi bi mu ñëwee sëñ Tuubaa dana ko dencal yaa ngi moom ba àjjana wiraasatan min ka ilal jinaan wala si waay yéen tax yi day ko zaman it tekki na ko mooy jamono ju xat yëguma ko mooy yëguma kiris loolu feeñ na defe naa bi màggal gi jub see mboolem ku mën a commentaire nga alors ak d'abord ak meeg ici parce que sa croix que mais xam nañu ne luñ mujj sëñ Tuubaa morom rek la ñu mujj wax kon wala si waay yéen tax yi day ko zaman mooy yëguma kiris bu ndee faatu bu ma laajee danañ joxe bu ma santaane danañ jëf bu ma wootee danañ wuy si wala si waay yéen tax yi day ko zaman sëñ Tuubaa mës am leen ndam ci jamono ju leer ju yaatu maanaam waxtoo mu ne buy xat ca lay am li muy bëgg kon nag salaba lii mawaahiba subaaxi mooy yonent bi moom rikkil may gaa yi jiitu woon mu ne nag ataytuhu ila jumaada thaniya xidmata siddiqin maa laha min saaniya loolu mooy li ñuy wax noonu naan li sëñ Tuubaa def kenn defu ko loolu la waxal boppam liggéeyal naa ko liggéey boo xam ne xidmata siddiqin liggéeyu dëggal boo xam ne maa laha min saaniya maanaam keneen du ko jëf amul am ñaareel min rajabin xuttu ila dil xijja lahu qilaaman qad ala li xujja kon yooyu yëpp li mu ciy tegtale rek mooy ni muy jógee di tagg yonent bi ak di ko wax mu ne nag léegi ak coono bii muy daj yëpp ci di ko liggéeyal ak di wax mu jaral ko lu ko sabab mu ne daxaani li iqdaami nabi xubbu daatihi bi xubbi rahiman lam yazal xattu rahmaana yow da ngaa topp sëñ Tuubaa ngir bëgg a mucc da nga koo topp ngir ceex da nga koo topp ngir àjjana da nga koo topp ngir ñu xam la sëñ Tuubaa nag nee na man yooyu yëpp taxuma woon a topp Rasulullah loo ma séen ma di ko daj sopp ko dong ko waral te séentuma ca genn fay nag ndax duuna kas bin fii ajzaaw lu ma ko jëfal gratuit dama koy gestu rek loolu mas na ko nettali ñaari jëmm ci ay njabootam ca njëreem am ku ñëw ñu fekk ko ci roq bu xat mu ne leen noo leen def baag si ñu ne ko am Mbàkke xanaa di moytu lu ñuy tere rek mu ne nu kër gi mel ñu ne ko Mbàkke kër gaa ngi fees dell mu ne cay ka ma doon liggéeyal ba ma koy liggéeyal de séentuwuma ci woon lii dama ko doon liggéeyal ngir jëmmi yàlla ja képp waaye gis nga li ko ci suñu borom faye kon waaye daxaani ila matxi nabi xubbu daati lu ma ko tagg lu mu rëy rëyit bëgg ko waral waaye yaquulu nii xubbu nabi lil xidma lahu billahi kafaani sadma nee na li ma wommat ci liggéeyal ko nee na wallaahi mooy bëgg ko rek nee na bëgg ko rek ma ci taxoon jóg mu ne nag bëgg googu mu ko bëgg ba tax mu jóg di ko liggéeyal ak tax mu jël boppam jox ko ci guddeem ak bëccëgam ba amul dara lu muy xemmeem amul lu muy am yitte cofeel googoo ko may nag lu mu bëgg a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam
mu mën a yomb ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne ak cofeel mooy fondement ak topp al mahabbatu hiya asaasu taa kon ndake nu sa yitte toll ci liggéeyal yonent bi salaahu salaam wala nu sa cofeel toll ci bëgg yonent bi salaahu salaam noonu la sa jëf ji toll kon nag moom bëgg gi mu bëgg yonent bi salaahu salaam moo ko yóbbee lépp lu mën a jëf mu fekk ko ci bëgg gi mu ko bëgg da koo leeral dafa wax ne bu ma jëmee ci yàlla de aw ma wittal wenn wu may sukkandikoo jaar ci yow ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maali siwal muntaxa lil maliki lwaali wisaalatul wa kafaani kul ahwaani wasila aw ma ca yàlla bu ma fa jëmee kenn ku may sukkandikoo ku dul rasulullahi moo tax kenn tongu ko sëñ Tuubaa kenn tongu ko rasulullahi rek looloo tax mbir mi yéeme mu ne kon awma jenn yitte julul moom mu ne zahara lii anna rasulallahi wasilati qat'an ilal ilaahi leer na man naññ ne man nag rasulullahi sama wasila man waaw ku mu leer waxal zahara lii anna rasulallahi wasilati qat'an ilal ilaahi waaye baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu waxumaa ko dof de waaye ku am xel ku ne nee na xam na ne rasulullahi sama wasila te jaayante jaral gi mu ko jaral mooy boo demee ci Minanul Baaxil Xadim Cheikh Abdoul Bachir ba muy nettali diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ci seen gise ba dafa am wax ju sëñ Touba wax joo xam ne loolu mooy ak dogu mooy pas-pas bu rëy muy ana law lam ajid min athari sallallahu alayhi wa sallam ila mundaru hadihi nujum wa samaa'i lati tahaqqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yansuru ilayha la basitu benati fihi wa mahabbati kafilatan li bi qadaa al haaj wal axsi bil yad dafa wax ne bu may ñëw jamono bu fekkoon fekkuma fi alquran fekkuma fi hadis fekkuma fi benn jeexintal rasulullah waaye wóor na ma ne asamaan si daana ko tiim te bu masaa di dox ci suuf si lay dox sama cofeel ak sama yitte dana ma may li may wut ci moom maam ko xanaa kon loolu moo gën a yomb maanaam bu fi fekkutoon alquran la wax fekku fi hadis fekku fi benn jeexintal waaye wóor na ko ne asamaan si daana tiim rasulullah suuf si daana ci dox nee na ak dogoom ak cofeelam dana ko may li muy wut maam ko kon kay xanaa bu dee luñ teg nag ak njàmbaar di ko maye waaye sëñ Tuubaa dana ca war a jot bu fekk doon dara dana am li muy wut loolu la wax. mu ne nag kon yonent bi salaahu salaam moom mu jël nag jël boppam jox ko ci ak cofeel gu rëy moom la tàllal loxoom wax ne yonent bi salaahu salaam man de maa ngi nii tey mel ni kun jéng sama yitte jëpp mooy cofeel gi ma am ci yow waaye kon dikk waaye yow dimbale ma te jàppale ma te téye ma ci sa loxo yi yow rasulullahi waaye bu ma kenn téye ku dul yow bëgg googu ma ko bëgg it léppam la ko jox mu wax ne yonent bi salaahu salaam faddaytuhu law kaana yufda bi dammi wa bi lisaani wa yeddi wa xadimi bu doon dañ koy jot ñu ne deretay tuuru man tuur naa sama deret bu dee làmmiñ joxe naa bu dee loxo joxe naa bu dee tànk joxe naa waaye dammi fidaa'un li xuruji dammihi wa maradi fidaa'un li daa'i jasadi sëñ Tuubaa nee na bu ne woon xare am na tey waaye deret rasulullahi war a wal sëñ Tuubaa nee na ma joxe sama deret mu war bu waree wopp maa koy woppal min rasulullahi ngir cofeel gi mu am ci moom ba egg ci léppam dammi wa ahli wa awlaadi li fidaa'u lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada sama deret sama njaboot sama alal lépp def naa ko njotug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee sama sang rek laa jël sama lépp jëmale ko ci alayhi sallallahu alayhi wa sallam mu waxit ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu nag mooy sama lépp nabiyuna al mustafa xayru wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabahu aba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama càkkutéef ci mépp mbir waaye mu ci mépp mbir loo may seet lu mu mën a doon sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ak bëgg ko mooy sama yitte ca loolu wa ma yabahu abahu nag mooy lépp loo xam ne neexu ko jërut seet si fi man ndax lu ko neexut neexu ma wa ma yabahu abahu wa ma abahu yabahu nag daa am lu koy sabab dama koy misaal gaa ñi ma ne sañ nga ne bëgg naa Cheikh Abdou Samad moom solution yi ba lu mu bëgg naa ko waaye ndax sañ nga ne bëgg naa ko ba lu mu ma bëgg na ko faaw ngeen am foo leen yegg yéen ñaar waaw sañ nga ne nag ne dama bëgg Cheikh Abdou Samad ba lu mu bëgg rek bëgg naa ko
waaye yëkkati sa baaraam ne dama koo bëgg ba lu mu bëgg naa ko waaye may lu ma bëgg na ko loolu am na lu koy indi de sëñ bi nag foofu la egg wa ma yaabahu aba wa ma abahu yaaba lu ma neex a ko neex lu ko neex a ma neex lu ko naqari boo ñëwee fu man mu naqari ma waaye lu ma naqari boo demee fa moom it fekk mu naqari ko loolal la ko indi mooy nabiyul Mustafa xayru wara xarori waaye xoolal lam ca tontuwaat mu ne yaqiini xubbu maa laa yuhibbuhu nabiyyun rasul jaadali bil muxallad dana sama yaqiin sama confiance dana ma fegal ba du ma bëgg lu mu bëggut fi Sëñ Tuubaa mënta bëgg lu rasul lay bëggut waaw maanaam mënta bëgg lu mu bëggut maanaam lu muy bëgg day fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg loola mu daal di wax ne bokk na ci li ko ci gënal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne rippi xibbi rabbina al ahad li wàcc man laysa lahu kufuwan ahad Sëñ Tuubaa ne li tax sooyu ma li tax ma tonewu mooy sama bénéfice mooy bëgg rasulullahi daal di wax feneen na nag kuy yaxantu di wut alal yow nga wut bëgg rasulullahi tonewu nga rabiha du tijaratin qad tajarra bi hubbi shafi'in ada alfajara li tax bénéfice am rëy mooy loolu nee na ribhiya hubbu hibbi rabbina al ahad moo tax kenn ci mag ñi maam Serigne Sylla la yaag sëñ Mahmoud ba mu koy tagg dane ko adaba qalbuka hubbul hibbi yaa sanada fa hubbu hibbika yamhu hubbakal walada loolu tax mu jiitu mooy xol doom da cay nekk wala alal waaye sa xol doom nekku ci alal nekku ci ndax bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne it yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi man bi hubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fidatan wa xayla li ma tax a fàtte wurus fàtte xaalis fàtte naari góor fàtte dëkkaale mooy Rasulullah mi fii bi man ca ka nga xam ne hubbuhu nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla mboolem alal yi ak jegeñaale yi ak koom yi naari góor yi ak lu mu mën a doon Sëñ Tuubaa nee na bëgg gi ma bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ma ko fàttaloo mu ne kon noona mu ma ko fàttaloo it noonu laa fàttee bëgg ci sama xol lu dul Rasulullah nga xam ne mënatuma bëgg sax nit ñi Sëñ Tuubaa nee na mënatu la bëgg sax nit ñi ndax Rasulullah mi mu bëgg moo tax xàmmeewul dara yonent bi rek la bëgg fi ne amul loo koy dàkkantale ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yan sa fuaadi xubbul wara fa kayfa la wa minhu ma hustu jara nga xam ne kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo mën a nekk ci biir xolam ba tax mënatu la bëgg dara kon amul lees koy mën a dàkkantale mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bu doon géej dama cay xuus ba lab ca kenn mënu maa génn ci géejug Rasulullah ngir lab gu ma ci lab cofeel gi ma ko cof gi ma ko sopp xarixtu fii baxri mahabbati rasul wa artaji bihi rida wal qabul lab naa ci biir géejug bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te ci moom rek laay yaakaare nag ngërëm ak nangu lab googu mu lab ci géej googu nag mu jël léppam def ko muy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wasilati wa jannati muhammad salla alayhi bi salaami samadi wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati nga xam ne amul lu muy desal ci boppam nee na yooyee yëpp kay sama farata di sama sunna di sama kerkenaan di sama pakk di sama àjjana lépp sayyiduna shafi'ana muhammadi sallallahu alayhi bi salaami samadi wasilati wa xudwati wa jaahi muhammadin xayril wara dil jaahi Sëñ Tuubaa nee na sama kerkeraan mooy Rasulullah sama royteef mooy Rasulullah sama daraja mooy Rasulullah awma ku may roy ku dul muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wasilati wa matlabi wa munyati wa jannati wa junnati wa buxyati sayyiduna muhammadin afdali man mada wa man yaati wa man fii ta zaman sama kerkeraan sama càkkutéef sama ajjana sama pakk mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne afdalu man mada moo gën ca ñëwëy wa man yaati ak ñii ñëw wa man saa fii sa zaman ak ñi nekk ci jamono ji rasulullahi moom mi moo leen gën mu ne kon muhammadul muxtaari zaadi li maliki alayhi salaatu ma salaamin min al hayy bu nu jëmoon te yàlla ku ne seet sërité booy yóbbaale Sëñ Tuubaa nee na li ne ci samay bagage mooy bëgg rasulullahi mooy sama yóbbal man aw ma benn yóbbal bu may yóbbaale bu dul bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu ne it yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg gi ma ko bëgg ba teg ko ca dayoo ba gën a rëy joxuma ko lii bàyyi lii jumlatu maali wal midaad wal xalam hadiyatu lil Mustafa babi naam
lu ma am samay xelim samay daa sama alal lépp rasulullahi laa ko jox addiya ndax teraayam déedéet juttu lahul yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fil alal jox ko saag ruu jox ko saay doom jox ko saay way jur ci lu nëbboog ci lu feeñ xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila huluri ramsi moo tax mës a découragé nee na waxtu ba ma jëlee sama dund jox ko rasulullahi di ko liggéeyal du ma tàyyi fi ne état boobu liggéey bi dafa wax ne axdimuhu ila duxulil jann dama koy liggéeyal ba àjjana daarul xaraale wal mun a wal min waaye léegi ku liggéey ba àjjana jëf amatul ku ne ci sa kër di bànneexu xanaa mën naan ngaa toog waaye moom daa dugalaat beneen demande wàccal nii bi jaay yii mi man yàqi di mënu fil janna bu demee ba àjjana ba ku ne sa kër mën naa dellu ca kër rasulullahi di ko liggéeyal moo tax kon yoon moom mi jaar ngi di ko liggéeyal du neex a bokk liggéey bi day dem ba ëllëg waaye bu demee ba ëllëg day wéy di liggéey kon loolu meneen mbir la mu ne kon sama lépp nag simaamil yow ma jaxaltuhu abad fi yaddi ahmada li taaxati samat samam nos ci rasulullahi laa ko teg moo may wommat ngir topp yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye lépp mit yonent bi la ko jox xam nga da ngay dégg kër sëñ Touba ay këram dafa ràppoon ngir yonent bi waaye ba mu demee bañ naan ay kër waxi dëkkuwaay ak yëpp dana ko lakka ya nabi yu manazili wa mawatini wa mawaadihi lakka bi la ali mutaawis fu ne ma maa ko moom yaa ko moom lu ne ma yaa ko moom yaa ko moom kon léppam da koy delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñàkk am dara lu muy téye waaye yëmu ci mu egg ba wax boromam na ko habli nabii sanati wa shahri wa hablahu sirri ridan wa jahri sama at mu jot yow yàlla may ko rasulullahi sama weer wu jot may ko rasulullahi may ko sa sayr may ko sa baatin kon xanaa di seetlu su dara muhammadul wasilati wa raaxati lahu balaagati lahu fasaxati fii ka zihaabi fii ka iyaabi bil ixtiraabi lakkantimaay kon wane ne rek lu mu ngoorit lu mu rëy rëy ca kam koy jëmee rek mooy yonent bi salaahu salaam loolu mu defit yonent bi salaahu salaam ci wormaal gi mu ko wormaal ba yegg ci ne wax ne yonent bi salaahu salaam de du ma gam-gam leen moom du ma dendandoo moom xam nga léegi la nga dikku naan yonent bee gën ñëpp bàyyi leen ki ñi ngeen di jël di teg ci kaw yonent bi loolu moom sëñ bi waxu ko ñooñom waxuñu ko sëñ Tuba waxu ko ñooñom waxu ko sëñ Tuba bindu ko ñooñom binduñu ko wax naa ba tey nag ne hôpital bu ne am na margu foo dem am na fa ku mel ni bokkul ak ni sëñ bi bëgg tariixa boo dem kër goo dem réew moo dem am na fa ñooñ nin mel bu fekkoon ne ñëpp a jub lu fi gendarmerie ak police luñ fiy jari dañuy jàpp nit ñi ak di leen dàq am ñu jubut a tax waaye boo bëggee atte ñi ni sàcc ba réew moo leen na ñëpp sàcc la da ngay juum boo dajee kum gànna mesere atte ci yoon wi da ngay juum waaye sëñ moom waxul loolu moom daa wax lu leer kon bul seet ki nga dajal ci mbedd mi rek na xoolal murid yi déedéet xoolal ki egg ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam qad ja'altuhu turaban alayhi yaa laytani lahidani bi fadli nee na yonent bi bu taxawoon sama leex bi ci ron ndëggul dalil laa koy teg rasulullaay joggi ci kaw sama leex bi man bay di gis naa ñu ko abboon ci gàmmu gi daaw waaye xam naa njuumte la waaye fii la dëkk delloo si wat ko qad ja'altuhu turaban alayhi yaa laytani lahidani bi fadli ak a neexoon ne mu gelmatuma nee na bu ma àndoon ak yonent bi di dox ba yàgg mu séen ak taxas ak dëkk ne ci kanamam sëñ Tuubaa nee na du ma daw di toppale ji la taxas gi nee baa ma séen jiit jëm ci ndëggu la du ma ko rey baa ma séen jaan jëm ca tànk ba du ma ko rey xaddi wiqaayatun rijlil mujtaba min shawkati maa yudaha aqraba bu ma séenee dégg rek mu ne satt taxaw damay gaaw dëpp ci sama lex bi rasulullaay point ko joggi ca beneen lex ba jàll bu dee jiitit dama ko cay kar bu dee noonu lay ko eggagul foofu ci bëgg rasulullaay sallallahu alayhi wasallam kon loolu day wane moom dayoo bi mu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu ko bëggee mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ci ñàkk am moroom gi mu wax dafa ngiñ mu wóor wax ne billaahi lam yaati wa laysa yaati mislu ibn abdullahi dil ayat nee na giñ ñaa ci yàlla ne mësta ñëw te du ñëw ku mel ni doomi abdullahi yi wallaahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka mel ne sayyidi saadaati giñ ñaa ci yàlla ne du ñëw te mësta ñëw ku mel ne sangu mbindeef yi mu ne la ca toppin mooy laa yasharul qadra mislahu walam yazharu huwa wal xalqu wal fardu alam nee na benn dogal buy mën a andiiti ku mel ni rasulullahi amut moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku mel ni moom amut te ku mel ni moom dutu am mu ne mooy koo xam ne it yonent bi sallallahu alayhi wasallam nabiyina ahmadu faaxal anbiya wa rusla wal amlaaka inda rabbiya rasulullahi boo demee fa yàlla moo fa raw yonent yi mursalul ak anbiya yi ñun solo yónni leen ak ñun yónniwul ak malaaka yi rasulullahi leen kawe inna ibna abdallahi faaxa kulla man
abdaahu aw yubdihi xaaliqi zaman mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ku yàlla mas a feeñal wala mu di ko feeñal rasulullahi raw ahmadana al muxtaar faaqal faa'iqiin al xudama wal xiyaar al laa'iqiin mboolem way jiitu ya ak way kawe yëpp rasulullahi kawe na leen mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag aalal baraaya ki gën a kawe ci mbindeef yi boo ko doon seet nee na mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa atqaaha wa akramaha muhammadin man lahu maa hissu muhtasiba nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki gën a kawe ci mbindeef yi gën a ragal yàlla gën a baax gën a sell mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu ne li yonent bi làmboo sax moom mbindeef da koo mënta xam ku dul yàlla xaasa nabiyullah maa la ya'lamu ila alladi lahu wa xalam ku dul yàlla mi borom lawh wal qalam nee na xamuloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim làmboo ak kim doon mu ne anna yashku ahadun fi kawni rasulillah al muxtaar fawqa al kawn ana fan la nit di sikki sàkkaa ci ne rasulullahi moo jiitu waaye safiya man yaxshihu bi ahad min jumlati saadaat tout le abad nee na ki gën a dof borom xel mu gàtt boo koy wër Sëñ Tuubaa nee na mooy kii natt rasulullahi ak kenn nee na kooku mooy ki dof mu ne ki nga xam ne nag gisul na yonent bay sang bi nee na kooku daa réer nee na kooku daa gëlëm nee na kooku daa dof daal di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat man zanna annahu yulaaqi ahada yumaasilu al-muxtaar fa huwa alxada man zanna anna al-muntaqa mithlul wara fa huwa ghumrun qalbuhu ma nawwira maanaam koo xam ne jàpp na ne am na ku nuru rasulullahi rek nee na kooku xolam lay rut ngir fi mu teg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam it man zanna anna al-muntaqa lam yafiq kulla ruwa fa huwa lam yuwafiq nee na ku nunguwul ne yonent bee kawe ñëpp nee na kenn dëpp wut ak yow ca la nga xalaat kon yonent bi moo jiitu waaye man shakka fii taqdimihi fa jaahilun wa gaafilun wa jaahilu wa daahilun ku sikki sàkk ci ne rasulullah jiitu da ngaa réer da ngaa sàggan da ngaa yàqu yay sikk yëpp day daj ci yow mu ne kon man sàkk fii kawni ibn abdallahi muhammadin nuru wala fala ku sikki sàkk ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii doomi abdullahi gis ak jiitoom ak rawam nee na kooku day yéewul kon yonent boobu jiitu nag mu tànn ko ber ko ci melo képp moom la jël nag léppam ne da koy liggéeyal ci guddeem ak i bëccëgam jël léppam jox ko desewul dara boo ko tuddee mu wettiliku muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa a'daa'i wa raaxati léegi nag cofeel googu muy sopp yonent bi dafa yegg ba ci xamul maanaam sëñ bi lu yëgul benn guu xam nga nit dana mus kaani xam ne kaani la saf mus sukkar yëg ne saf na sukkar sëñ bi nee na yegg na ci moom lu mu mos duutu yëgati lim saf ndax bëgg rasulullah loolu doon na ko tekkil kenn ci mag ñi ba tey boo demee ci mañ ma wax boo leen ko ci fekk maam Serigne Sylla mi ma doon wax sëñ bi da ko bindal sayyidina maqdumuna muhammadin wal ali wa sahbi rijaalu samadi na ko dama leen a bëgg a tekkil lii daan na ko rijaalu samadi mooy ahlu badrin daan na ko baamtul ba yi di wax na sayyidina maqdumuna muhammadin wa ali wa sahbi ibaadu samadi daan na ibaadu samadi mooy malaayika yi teewoon badar daan na maqdumuna mii nag laa leen bëgg a leeral na ko bi ma nekkee ci géej gi damaa egg ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bu ma naanee warga suukar si da du saf bu ma naanee café it suukar si du saf waaye wa jaani bi kalimatin qad istaxraqal ma zahiran wa batina yonent bi dikkal boppam ci man wax ma baat boo xam ne man suuxoon na liggéey bi saayir ak baatin dane ma maa atatuka hadihi al marra illa li ushrika yaa qadimi bi annaka ahabbu min saati nafsi jërëjëf li ma tax a ñëw nag yow rasulullah neen sëñ Tuubaa ne yonent dane ma li ma tax a ñëw nag tey mooy seeral la ne yow daal laa gën a bëgg sax man sama bopp loolu boo demee sayyidina maqdam Muhammad wa alihi wa sahbihi rijaalu samadi noonu la ko sëriñ bi tekkee loolu mu waxit ne muhammadun qaada lii maa laa yafuusu bii xayri minallah yonent bi wommatal na ma loo xam ne kenn du ko am ku dul man kenn du ko am ku dul man ngir cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jeex gi mu jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddeem ak bëccëgam bëgg googu mu ko bëggit ak jeex gi mu jeex ci moom ba tax deselul dara ci digganteem ak yonent bi alayhi salaatu salaam loola moo tax bu jógee di ko tagg day tàmbalee ci xalimaam tàmbalee ci daam tàmbalee ci këyitam tàmbalee ci xelam tàmbalee ci léppam loo ko tudd lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ci am yitte du ci amuk bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek nga ko mën a tudd mu yëg ne yaa ngi wax dara
ngir jeex gi mu jeex ci sallallahu alayhi wa sallam waaye ni mu bëggee yonent bi it ba di ko liggéey la bëggee ay saxaabaam fi ne sëñ Tuubaa saxaaba bu nekk ci saxaaba yi day def tawasul ci yow waa kër yonent bi kasalik ay dëkkam ay montagne am léppi rasulullahi sëñ Tuubaa da koy tudd di ko barkeeloo loolu mooy wane bëgg gu fees gi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ne loolu it day dal fi ne ku bëgg yonent bi daf lay war a obligé ci nga bëgg sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa moom yonent bi rek la bëgg lépp yonent bi la bëgg bañ na ko ba loo ko tudd ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu fonk ko barkeeloo ko warmaal ko kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lépp Sëriñ Tuubaa mooy mbiram moo tax mu wax nag ne liggéey boobu mu ko doon liggéeyal ak jëf gi mu ko doon jëfal di ko jihaatal lépp lam ko jural mooy kaweeg liggéeyam ci ku fi mas a jaar ci di jihaad jihaadi al maadi yafuuqu kulla ma mada min al jihaadi rabbi alima yàlla xam na jihaad ju ndax jihaad joo xam ne daan nga te yoroo bant yoroo paaka defe naa bu ñu doon gëstu jaasi sëñ Tuubaa jaa ngi nii paakab sëñ Tuubaa baa ngi nii xeej bii la sëñ Tuubaa yoroon fitt gii la yoroon yat bii la daan yor kenn du ko dégg lan la yoroon xalima ak daa rek kon moom ci sëpp di tagg Rasulullah ci la gañee mboolem ku mas a jihaad moo tax mu ne sama jihaad kawe na jihaad yi ku fi mas a jaar te lan la doon jihaate mooy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax mu wax ne yàlla sama borom mi aji des tey boroomu des sellal na sama des ba noppi di ma yëkkati waxtu ne waaye yëmut ak man nag ca loola dafa wax ne texe gi ma ci bindal jural ma ko ci sunu borom bind ko ca lawhul mahfuus lu sax dakk lay doon waaye nag texee di ki bañ loola ba waxtu wu ne ngay indi ay lor jëmee ko ci man nee na kat texee gi dugg des lay doon te sawara lay tabbal borom it waaye lu ci yee musiba réyee ko cay fekk saadati katabaha aljamil fii lawxihi wa anhu la tamil shaqawatu alladina ammu darari baqiyatun fi naar daat acharir kon loolu moom moo liggéeyal boromam ba am ko xam la ko ca yàlla borom bi subhanahu wa taala defal mu mën ko am mu waxit ne faraxtu sayidal baraya bi qidamin inda hidaahu wa kafaani ma sadam bégloo naa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam miy sang bi ci liggéey bi ma ko doon liggéeyal yonent bi ci bég waaye liggéey bi nag daa am lu ma jural ndax damat ne la xidmatu lil jundi li kiraam wa xaadilaa bi xayra maraam léegi bokk naa ca jundi layil kiraam yi nee na liggéey baa ma fa yóbbu xoola sëñ Tuubaa moo tax fu mu ne bokk naa fa wala am naa ko wala laal naa ko par étape lay doon fii léegi-léegi nga dégg ñu ne sëñ Tuubaa laal na dara ñu naan déedéet loolu laalu ko ndax mënee su koo boole déedéet moom lu mu laal da koy barkeelal waaye laalul ngir jariñoo sëñ Tuubaa lu dul alxuraan ak hadiis mën na la muñ waaw loolu siin mu laal ko daa bëgg mu barkeel rek ndax lu mu laal a gën lu mu laalu lu mu yëg a gën lu mu yëguti yow nag mën nga koo bañ a xam waaye ku ko moom dana ko xam moom xam nga yëf yi ñi fekkewul yëf ya afam doon doo xam bu ne tey xadara am na la seex li benn nit ku baax ku ni sëñ Mahfouz Aydara moom ma ko ma wax moom moom sëtu Seex Saadu Abi la mu ne ma Seex Saadu yi sama maam nee na xutbul xaw si yëpp guddik ajjuma la ñuy dajeeg Rasulullahi waaye ku fa jiitu si Ahmadou Bamba nekk ko ba mu ñëw waaw ku fekkewul xadara ba nag yow xamoo luñ fa nos bu la neexee ñëw di telli rek nag wax dëgg yàlla waaye nag ña xam moom xam ne lu mu laa la gën lu mu la mu ne kon dammat nii la xidmat lil jundul kiraam wa qaadillah biha xayra maraam kon léegi liggéey bee ko boole ca jundul kiraam raddi anillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suul yàlla nee na ma jërëjëf kon wàcc na rasulullahi nee na ma jërëjëf ahlu badrin yi àndoon ak man nee na ma jërëjëf wa ataani suul li ma bëggoon am naa ko ginnaaw ba muy dem nee na ñii la àndal ku ca bokkul mënoo ko seere yàlla rasulullahi ahlu badrin ñii la àndaloon moo tax victoire Sëñ Tuubaa victoire individuelle la moo tax gaal gu moom benn nopp lay yor maam yi kenn gëddu moo tax mënu ko seere waaye moom mi demoon boppam ña ko àndaloon moo tax man raddi anillahu yàlla nee na ma jërëjëf wa rasulu nee na ma jërëjëf wa ahlu badri nee na ma jërëjëf wa ataani suulu moo ne cant gi ko yàlla sant waxtu wu nekk ci jëfam joo rëy jooju mu jëf looloo ko may fa mu nekkoon te yàlla moom ñim seere xam nañ la ñuy def ndax dara na buur ci moom borom bi subhanahu wa taala loola it moo tax mu am ca melokaan wu rëy mu waxit ne lii baana annal muntaqa wasilati salla alayhi wahibul wasila nee na leer na ma naññ ne man sama wasila mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye karramanil karimu wal mukarrimu bi jaahi man huwa nabiyul mukarrim moo tax jooju teraanga du ci lag aji ki tedd teral na ma ci daraje kii tedd teraanga jooju du ma tàggooteeg moom
moo tax ku mënta tàmbalee ca kaw di fool di jëm suuf mënoo tee taraangam di wéy moom barkee ma yam diirub yàllaa nga fekk jant muy sax ndax barakat yi waasi'atun wa baaqiya baqa mulku di hibati safiya te loolu leer na mu waxit ne yëmul ca loola baha bi xidmati nabiil awliya alayhim rida mufidul nayliya waa léegi yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam mooy puukare woo walli yi liggéey bi ma liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wasallam radiya anillahu wal muxtaaru wa hamiyat kulliyati assaaru ahlu badrin aar sama lépp yàlla gërëm ma rasulullahi gërëm ma kitaabu rabbi rafiqi abada bihi kafaani la man lam yaabuda alxuraan na ma nag doo dem ba ma bi yàlla gërëmee rasulullahi gërëm sëñ Tuubaa nee na alxuraan it moom daa ànd ak man te alxuraan ni rasulullahi sàkkoo sëñ Tuubaa di ko liggéeyal la alxuraan sàkkoo sëñ Tuubaa taqoog moom raamal kitaabu kawnuhu maa bila tafarruqin wa umri qad qabila moo tax mu ne lan mooy sama tedd nga nag mu ne karaamati hibbul ilaahi wal kitaab maa rasulillahi yan xuni xitaab sama tedd nga mooy bëgg yàlla bëgg alxuraan bëgg rasulullahi ay yeddeel lu jëm si ci man mukk maanaam nañ ko xaar sëñ Tuubaa nee na xoolal ñeentam yi ahyaani al baaqi bila imaata wala tanazu'un wala shamaata du ma fi jóg ndax bu ma doon far kenn du ma tudd wala tanazu'un sama mbir amul xëccoo fi ne Cheikh Muntaxa bu wooyee Cheikh Abdou Samad duutu gis ne Cheikh sëñ Son yi booy way juróom bu woon Cheikh Sidi duutu gis ne Cheikh Abdou Lahat way juróom bila tanazu'un fokk mbaxana sukuraam fàtte sa bopp wala shamaata nag doo dégg ndokk mooy ñi doon xaar bu màggalee dara dana leen ndokk wala shamaata doo ko dégg mukk ndokk wala shamaata ci sëñ Tuubaa mukk ndokk xamoon naa ko danoo dëgër bokk ndokk xamoon naan déedéet wala shamaata lu ciy mujj yàgg rek nga teg amut ci mbirum sëñ Tuubaa koy xaar doo ko gis ahyaani al baaqi bila imaata wala tanazu'in wala shamaata waaye rafaani lil jannati al islaamu wa inda jundillahi laa ulaamu l'islam ci boppam moo ma yëkkati ndax l'islam ci tool bi la nekkoon di bay kon tool boobu l'islam jooju moo ko yëkkati moom Serigne Touba mu ne it kon ci liggéey ba muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dallani allahu la ixtiraabi alayhi bil maahi wa fi turaabi hadani allahu la dal jihaadi bi muxjili suyuufi ni'mal haadi yàllaa ma tegtal ci boppam waxtu tumuranke ba ma wéetee gisuma kenn yàllaa ma tegtal boppam jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yàllaa ma jubal ca waxtu may jihaate ci jubal goo xam ne gàcceel na ay jaasi gàcceel na ay fetal gàcceel na ay fet ca waxtu wooyu ma ca nekkoon di ko liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu waxit ne liggéey boobu mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom may ko ca may yu rëy yoo xam ne du jeex mukk ak tawfiix ju rëy lan la ko womatal hibaadatil jalaali wal ikraam qad ahmada durriya sansiraam leen qaada lil imaan wal islaam wa ahsanul ihsaani la ulaam samay lor yàlla giimal na ko li ma ko may mooy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te nungu nañ ne xanaa yàlla moom du sànq jëf yi ku jëf lu baax nungu nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuy wut yàlla jaare ko ci rasulullahi da nga yegg loo bëgg da nga ko am kon yonent bi la jëloon def ko muy léppam tagg ko lu ko kenn tëggul julli ci moom lu kenn julliwul liggéeyal ko lu ko kenn liggéeyalul waxtoom wu ne bisam bu nekk guddeem gu nekk bëccëgam gu nekk di rasulullahi la sëñ Moulay Bousso radiyallahu ta'ala anhu doon wax ne jaamukati yàlla yëpp buñ faxee ñu ne fu ñu jëm ca yàlla nee na sëñ Tuubaa ne ca kanam buñ ne taggkati rasulullahi nee na day mel ni kursub naari góor ñu jatang yéen yëpp bàyyi wenn wan jatangul win jatangul ni mu rawee yéen jatangee la sëñ Tuubaa rawee ñiy tagg nee na bu demee ci julli ci yéen mu raw ci ida stabaqa al ubbadu kaana amamahum wa fi matti xayril xalqi qaydul awaabidi laqad faaqa kullan fi salaati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bil mashahid xanaa warees naa nungu kun naan ay ton la bind te ba tey jii li gaa yi jàng lii fukk sëñ Tuubaa ko mën a jubanti amagul te tey bi climatiseurs yi gënee bari noflaay bi gën a bari téléphone yi yomb la bind gën a néew te moom ba muy bind ay goddak yu la koy sam te nee na saa yu ma doon sotti ba teex baa ñu may jam ay paaka baa ñuy dagg sama yaram bu ma nee sëpp xalima gi rasul la nag kàng mooñ mbég ma muy mbég moo ma fàtte loo lor yi may lor daxaa mi daa di xadaa haaji li xidmati man tabshiruhu daral aaday ansana kooku bokkut ku yoo di matt ngay faxasu baa godd di la matt ngay faxasu baa ngay yëlbu danaan sëmm ndax rasul lay da ko jaral ci tagg ko léppam di alayhi salaatu wasalaam guddeem bëccëgam mësta am dara lu muy bëgg kon day mel ni sëñ Tuubaa daal yàlla la lay jaamu rasulullahi lay liggéeyal ku dul yàlla doo boroomam ku dul rasulullahi doo wasiilaam la ca des nag ku mu des yaay calculer sa bopp waaye koo fi bëgg a doxale day mel ni diggante dëkk ak marko rek dara xaju fi lu fi dugg toj diggante yàlla ak rasulullahi sëñ bi dara xaju fi egg na ci yàlla
jaare ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba noppi gestu ñii ñëw nag mu ne leen yoonu jub waa ngi ku ko teggi doo tabbi àjjana. moo tax bu nu kenn jàppe ne da nga nit ki day def ci ak bidaa wala def ci réer xanaa bu nu jàngoon li Sëñ Tuubaa ne xaraamun ala man hudaahu aba duxuulu jinaanin daxiilan tariix wa man lam yalij nahjahu yuntadar bi xullin taqilin wa naarin la foo kon da nga xam ne kii ak jub la andi kii Rasulullah la wone yonent bi nag dafa bari ay bunt bari fees ko mën a jaar bari nees ko war a liggéeyale kon alhamdulilahi sëñ Koso noo ngi sant yàlla di sant Serigne Touba bu baax xaj na teewaayu Serigne bi sax tax na ni ñu bëggoon a doxee waxtaan wi bu baax mënuñu ko waaye nañ sant yàlla bu baax la sëñ Bay Jaxate waxoon nag alhamdulilahi nun am nañ Serigne bu nu doy bu ñuy fegal lépp loo xam ne bëgguñu ko nan yem ci sëñ Touba rek ginnaaw boo nee sëñ Touba jaaroon na dëkk sangam ñu ne jaaru fa ndax dëkk ba kenn dafa jaar nu bàyyi dëkk yëpp waxi dëkkam am nay dëkk bu dee lim bind kenn bind lu ñu toll nu wax lim bind bu dee lim defar mënta jeex li des suñu dund gépp buñ bëggoon a tàmbali ci ñun defar mënta jeex kon nañ wax lim bind wax ñim defar bañ cee complexé nag waaw loolu rek la ñuy def bañ cee complexé ci wax ko ndax sëñ Touba moom ku wax lim wax nga xam ne moo ko waxal boppam nga ne lii moo ko bind xanaa lu waay mën a dëgëru fit da nga fi bàyyi ay waxam dëgg la waxi Gana Messere kay ngay teggi waaye waxi sëñ Touba moom lu neex a teggi kon nañ doyloo sëriñ bi ci li mu wax sukkandiku te rafet njortu ci sëñ Touba te gën koo dollee jox suñu bopp te lu nu waay wax ngir moom nu barkeeloo ko nag dëgg la ginnaaw nag demuñu ca dégg ya demuñu ca kaso ya aw saaga rek aw saaga ci sëñ Touba waaye loolu da ngaa war a wër kala ko def neexal ko nag loo ci bëgg a barkeeloo toog muy dox ñu lay siyaare di la jox addiya ba nag ku la saaga nga mer ngir sëñ bi te sëñ Touba ñu génne ko ngir Rasulullah mi wasilaam sëñ Touba ñu tàggale ko njabootam ngir Rasulullah sëñ Touba ñu taal sawara ci kawam ngir Rasulullah tëj ko ci kaso ngir Rasulullah joggi ci dégg ngir Rasulullah lu ne sangam baa ko taxoon lam ko defal nun defaluñ ko sëñ Touba te li nu sëñ Touba defal kenn amu ko kon war lu nu dal ngir moom war nañu ko mën a muñ nag lu nu dal ngir sëñ bi rek war nañu ko mën a muñ te olof Njaay sëñ Abdou Lahad Mbacké mu baax ma daa waxoon ne ku la dàq jotul lu mu for sànni la nag dëgg la ku la dàq jotul la lu mu for sànni la dëgg la kon nañ bàyyi xel loolu warmaal sëñ bi warmaal ñooñ sëñ bi warmaal lépp sëriñ bi gis nga Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi nekk muy nitu yàlla ku yàlla tànn jiital la ab reer du la dundal de ay ganaar du la dundal de pom ak meew du la dundal de xam nga lan moo koy dundal yàggal ko fi digal nu ñu def tere nu bàyyi loolu mooy aliment bi koy dundal saa yu ne nii bu kenn nee nan ne nii rek te nii mooy wëy nag ndax moom fi mu joxañ la yàlla joxañ waxoon naa ko fi bu yàgg nee naa woon li mënuñoo gis nga gouvernement bi tey li mu installé war a wax ak préfet war a wax ak gouverneur maanaam du jéggi gouverneur ak préfet di wax ak chef du village dëgg la sëñ Touba moom dafa romb ñi ki mu fi teg di lay kenn dara xanaa sa mbirum bopp waaye li jëm ci yooyam ki mu fi teg la koy wax dëgg la kon nag ku bëgg bu ñuy wax yóbbaale la ci mooy li sëñ bi wax nañ koy def te yéeneen te jàmm te gën a takku te dolli pas-pas yi te kenn ku ne fexe ba wet ga nga féete nga sakk ko ba kenn du fa jaar dugal dara ñiy sànni xeer sax mënta ñàkk waaye nga fexe yow ba doo doon buntu bi niy jaare rek loolu nag mooy lu sëñ bi digle ñu def lu mu tere nu bàyyi rafet njort ci sëñ bi jox ko suñu bopp